dikkati naa wér-gu-yaram day daal dina yëngu-yëngal ci réewum Sénégal le mandat yéeni kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr day ma ngay dalal médecin yi waaye ñii yëgunu ay waxi Diouf Sarr ña ngay yëngu-yëngal source a daal di may xamal ne ñoom pajkat yi ci réewum Sénégal ñoo parewul sax pour dellu ginnaaw union bu syndicat ba ca diwaanu Louga nga xam ne ay syndicat yu bëri la daal di lëkkale xamle nan ni ñetti fan daañu ko amal duñu faj ci diwaanu Louga googee lépp loo xam ni wasin la ca maternité ga daal dinañ koy dakkal bés ba ñuy atte sage-femme yi ñu tëyee ñu amal ab mobilisation générale urgence yi nga xam dañ leen war a opérer dañ leen fas yéenee dàq yóbbu leen feneen fu dul Louga waaye nag attention source a ne ma attention fajkat yi nguur gi day lam leen naral neexul ci seen xol ndax nag fas na yéene képp koo xam ne toog nga benn fan liggéeyoo ko bés boobee daañu ko ronk ci sab salaire maanaam sab salaire dañu koy daal di teggi maanaam grévistes yi dañuy wàññi seen salaire turbine yéene kaay ne moo ne daña ngay waxtaan diggante syndicat jàngalekat yi ak nguur gi ñi ngi ci waxtaan gu am solo fas nañ yéene sax gas ba mu xool coowal astu soxna lii daal di koy suul ba kenn dootu ci waxati fukki poñ ak juróom ñaar la ñu daal di déggoo diggante syndicat ñu yor wàllu paj mi ak gouvernement gu réewum Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr nangul leen fukki poñ yi ak juróom ñaar bokk na ci nag boolewaat bépp infirmier ak sage-femme d'État ci budget bu yees bi nga xam ne war nañ ko tëral 2022 Abdoulaye Diouf Sarr di ca boole naan leen dal leen Sud Quotidien daal di may xamal ne am nag déggoo goo xam ne am na diggante ànd gësam ak ministère de la santé niki démb la ñu daje woon ñoom ñaar fi mu toll ni nag jamonoy neexoo déggoo la ñu ne lañ leen doon dawloo 2014 ak tey Sud Quotidien daal di may xamal ne déggoo ma ngi cay am digganteem ak gouvernement gi critique yéene kaay ne moom koy ànd gësam ci boppam ñoo napp nguur gi fuqati ay accord ci ñoom yéene kaay bi daal di may xamal ne 2021 ak tey fukki weer ak benn ngi nii ñoom waa ànd gësam ñuy sàkku ci gouvernement gi mu gestu leen ci seeni revendication France daal di xëddeem kenn musu cee wax tey jii nag coowal astu soxna gi am na ñu leen di joree xeer fu ne ñoom fajkat yi ak ministère bi ñu fa jaare am déggoo ci seenug biir turbine yéene kaay ne Innocence Tab Ndiaye bu Haut Conseil bu dialogue social day ma ngay woote dal ci syndicat yi nga xam ne ñi ngi yëngu-yëngal te nekk ci réew mi Le Témoin yéene kaay ne Sénégal daal li fi am neex na lool fii ci réew mi ngay gis ay jëwrin yoo xam ne daanaka seen yorin maar day taali scandale yi dina bëri ci seeni ministère coow la ak jafe-jafe yi dina bëri te bu dee feneen ci àdduna wërngal këpp benn scandale bu ndaw mën na tax ministre bi daal di démissionné fii ci réewum Sénégal nag lan moo tax suñuy ministre xamuñu tekki ndombal tànk dañuy def scandale mu ne weng scandale yi bari ba daal di jéggi dayoo waaye dañuy toog di xemmali bët di xaar nag ki nga xam ne moom moo di chef bi mu tekki seen ndombal tànk yéene kaay bi ne am na exception de ndax ndem si yàlla Pape Omar Sakho ministre de l'économie woon ci jamonoy Abdou Diouf daal dina fi woon démissionné ci 1998 gannaaw ba mu amee ay jiixi jaaxa ak premier ministre am woon di Habib Thiam ci 2008 Cheikh Tidiane Sy nekkoon ministre de la justice ci jamonoy Abdoulaye Wade démissionné na fi woon ci postam dossier chantier bu Thiès ba ak itam coowal magistrat yi bàyyiwu ko fi woon ca octobre 2002 yéene kaay bi daal di may xamal ne Youssouf Sakho daal dinay démissionné Abdoulaye Sow moom it démissionné na fi 11 juin 2009 Mamadou Seck ci 2001 daal dina fiy démissionné ci ministère de l'économie bu ñu ko joxoon yàggul dara Thierno Alassane Sall daal dinay démissionné ci gouvernement bu Macky Sall moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé l'évidence yéene kaay ne askan waa ngi jàmbat ak métit de askan waa ngi naqarlu coono yi nga xam ne moom la ñu nekkee waaye dafa mel ni xoluk sénégalais ma nga ca yéene kaay bi ne ab l'enquête la ñu daal di def dip sondage mu xam le ni la ca ëpp ci sénégalais yi boo xaree seen dënn président Macky Sall ci ne lan moo waral lu ni mel yéene kaay bi ne ma ci fukki at yi nag Sénégal dafa tàmbalee soppi xar kanamam gis nañ fi TER gis nañ fi ay autopont fas yéene gis BRT te du yàgg ay hôpitaux yu bees fu ci mel ni Touba ak Agnam Kédougou ak Kaffrine moom président Macky Sall jox ñu stade bu bees ñu jaara ca nag daal di gagné Coupe d'Afrique des Nations terewul ay àndandoom ña ngi koy jori xeer alerte quotidien daal di may xamal ne Oumar Youm day daal dinay xamle ni fii nag président Macky Sall du fi amee ñetteel bi mandat mu mel ni nag bu doonub jour la moom Oumar Youm day ma ngay marqué contre son camp direct news ne Oumar Youm daal dinay weddi ba tëdd ca naaj ba de xamle na ni kàddu yooyu ñu ko wax loo du moom moo ko wax xamle na ni Macky Sall nag ci mii mandat la nekk maanaam ñaareelu mandat tàmbaleegu ko l'enquête quotidien ne gaa yu président Macky Sall yi day ña ngi ca parrainage ba ña ngay def seen kéemtalaay kàttan nag ngir jébbal président Macky Sall la ëpp cay parrainage critique yéene kaay ne ma ca diiwaanu Diourbel moom chef de village ñooy wutal président Macky Sall ay parrainage le mandat yéene kaay ne ci investiture ci élection législative yi ci la Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi war a xaree ñaar l'observateur ne Yewwi Askan Wi kay gaa yi seen bëgg-bëgg ki ambition moo nar a tas nag coalition bi ñaar dem nan ba sax faf ne ku ci nekk ci mouvement wala parti tànnal ña ngay investir gaa yi daal di xool ndax baax na am déet waaye yéen kaay Futurs Médias bi xamal ma ne am na ci ñoo xam ne dañ leen noppiloo woon ci élection locale yi ñu noppi waaye fasuñu ko yéene élection législative yi te boo moytul ay liste parallèle dina am ci Yewwi Askan Wi Ibrahima Bakhoum ci yéen kaay bi xamal ma ne te loolee mën naa wàññi doole opposition bi boobule opposition parti démocratique sénégalais ci la bokkam déet en tout cas Walf Quotidien mag may xamal ne jege gi nga xam ne Abdoulaye
Abdoulaye Wade jege na ko ak président Macky Sall Farba Senghor nee na neexul Karim Meïssa Wade opposition bi nag Farba Senghor ne mën naa gaañ Macky Sall ci élection législative yi Walf Quotidien ba tey xamal ma ne Macky Sall de yaakaaram yëpp ma ngi ko wekk ci transhumance moom président jàpp na ni transhumance bi daal mën na ko may lu ne ci élection yi le quotidien ne soo am Wade ni day ma ngay bëgg génn ci langu politique gi nee na nag ci tànku bàyyi politique ci la nekk tax na ba du amal liste ci élection législative yi l'enquête quotidienne Mbamba Fall day ma ngay woote ndimbal ca Médina ci bâtiment yuy nërmeelu laas yéene kaay ne ma fas yéene méngale ak jamono Dakar Plateau lii la nguuru Sénégal nar le mandat ne ma tey laa lay xamaleeg Abi Diallo mi nga xam ne moom mooy soxna si njëkk nekk commissaire de police ci réewum Sénégal 24 heures yéene kaay ne ma tey laa lay xamale it ak Alioune Badara Seck président alliance nationale pour le changement waa ji nag ab ingénieur financier la boo xam ne dafa taxawal ab kuréel ngir tàqale sénégalais ak i coonoom tàqale sénégalais ak i jafe-jafeem rawatina soxna yi nga xam ne bu nu jaaree ci programme am mën nañoo génn ci jafe-jafe yi ñu nekk soxna yooyee l'observateur xamal ma ni ab l'enquête wane na ni ci réewum Sénégal juratuñu la ko waral moom moo di liggéey beeg wutum xaalis bi l'évidence yéen kaay ne terewul coono yaa ngi ci réew mi de te kenn teguñu ko nag ci réewum Sénégal kudul seen o jafe-jafeeg ndox ak itam facture yu cher Sénégal gii ñu ngi koy dund te seen o moo ñu ko teg 24 heures yéen kaay ne Sénégal kay la ñuy dund dafa daal di bari mu di jafe-jafeeg xiif lekk mu di jafe-jafeeg mar naan mu di jafe-jafeeg dëkkuwaay grève yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi secteur yëpp daal di lompoñ waxtu woowu nga xam ne sénégalais seen condition de vie dara baaxu ca sunu institution yi ñi ngi lekk xaalisu réew mi amul benn nag wàññute koo xam ne am na ci fonds politique yi gouvernement gu réewum Sénégal saa boo xëyee mu yokk makee ngi fal rek ñuy yokki taxe nag ci fer yi ci ciment ak ci produits pétroliers yi moo taxit ñoo lànk ci 24 heures yéene kaay xam le ni saafara gi daal du lenn lu dul daal di sanctionner président Macky Sall ci élection législative yi tribune sport ne ma mbër daan na de Moussa Dioum ni ki démb daal dinay guddee yéene kaay bi daal di may xamal ni ci wopp gu gàtt ci la Moussa Dioum mbër daal di ñàkkee bakkanam libération ne ma ab xale bu am juróom-ñetti atit la ñu faat ci diwaanu Bargny xale bi ci bâtiment lañ ko fekk moom xale bu jigéen bi ñu daal di koy faat ci anam woo xam ne ñaaw na lool te ba ñu defee constat yu njëkk ya nuru na ne dañ koo sàkku ba pare daal di koy faat ñu gën a bàyyi xel ci njaboot gi te yendoog jàmm